أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji di ñaan mbokk yi ñu gën a abonné chaîne bi rek Al Khalifa TV su ko defee rek ñu bëgg a def benn jàngat rek si lee xew fële sa Arabie Saoudi li fa xew si jamono ji ñu toll nii ñu ne buur bi am na xawma sa Riyad yaakaar naa am na baar bu mu fa ibbi pour di jaay sàngara foofu ñi nga xamante ne ay diplomate leen waaw si loolu incha allahu leen bëgg a ñëw def suñu contribution wax ne nag Makka doon na dëkk boo xamante ne dëkk bu am kóolute la waaw dëkk boo xamante ne yàlla subhanahu wa taala moo ko tudd ba pare waat si dëkk bi waaw rabbal haazal bayt kon su ko defee rek war leen war a bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye nag dafa tombe nag ñi nga xamante ne ñoo làmboo dëkk bi ñi nga xamante ne ñoo téye dëkk bi doon ay kilifa yu doy waar waaw doon ay kilifa yu doy waar parce que xam nga nit ki booy xool wàllu intérêt wala di xool ay yeneen mbir yi nga def loo xamante ne yàlla subhanahu wa taala bëggu ko parce que sàngara yàlla subhanahu wa taala moo ko xaraamal sàngara waaye ñoom def neen loo xamante ne lu yàlla xaraamal ñoom ñu jëf ko su boobaa ñoom am nañ ci baakaar sa yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne moom la yàlla wax wala kum fi rasulillahi uswatun hasana moom mooy royukaay bu wóor bi moom yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom suba ngoon guddeef bëccëg sonn na lool bala nga xamante ne mooy sàngara dañ foofu sa Màkka mu deñ parce que lan la moom liggéey na ci liggéey bu am solo ba loolu dañ foofu waaye su ñëwee ba jëm bi jamono am ñu bëgg a dekki daal loolu def ko foofu ñu ne pour diplomate yi la waaye nag xamuñu jëmbat bi lan la parce que mën na yaakaar ne pour diplomate yi ay ndaw ñëw parce que am na ñoo xamante ne ñàkk def baakaar mooy gis fu ñu koy defee la am na ndaw yoo xamante ne wala am na kilifa yoo xamante ne ñàkk def baakaar mooy gis fu ñu koy defee la am na ñu bëri ñàkk pexe moo tax njaaloo ñu am na ñu bëri ñàkk pexe moo tax sàcc ñu am na ñu bëri ñàkk pexe moo tax fen ñu waaye am na ñoo xamante ne suñu gisoon fu ñuy njaaloo ñu dugg si moo tax soo ñëwee di ko teg pour diplomate yi xamoo lu muy jur ëllëg ndaw yi di ñëw ndax duñ dem ba benn instant seetaani xiirtal leen ñu dem dugg si wàll boobu affaire bi dem ba tas ba doo xamante lan lay nduroon moo tax nit ki lépp lu muy def rek na si xool yàlla subhanahu wa taala waaye bu si xool intérêt nit ki ba si am merop yàlla subhanahu wa taala déedéet bul xool li arrange nit ki bay am merop yàlla waaye nag xool leen jamono juñ toll nii fële sa Arabie Saoudite buur bi fa nekka buur bi wax dëgg yàlla moo ngi jëmbat foofu mbir yoo xamante ne yàlla neexul yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee ba ay musicien ba lii jot a am nii mooy ay def baar noonu di fa jot am foofu sa Màkka waneen xoolaat suñu bopp bu baax a baax parce que su ne islam rek suñu première gisin mooy fan mooy fële si Arabie Saoudite mi foo ma dem si monde bi soo ne islam rek foofu la ñuy lii foofu la islam juddoo foofu la yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam juddoo foofu lañ ko denc mooy Médine moo ëmb loolu yëpp muy Arabie Saoudite kon nag bu ne islam rek foofu la ñuy mën a wax kon yeneen dëkk yi sax mën a def nekk su dul noonu waaye ñoom dañ war a téye culture bi nga xamante ne moo fa nekkoon sa njëlbeen jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam ba jamono ji ñu toll nii ba ilaa yawmi diin waaye nag xool nañ ne waa ji day jéem a demax
la nga xamante ne mooy àdduna ni muy doxi ne àdduna moom loolu la bëgg di doxee waaw moom doxi ne àdduna la bëgg di doxee c'est du noonu dafa war a xool doxi ne àdduna bi ndax méngoo ndax islaam wala méngoo ko bu méngoo wax islaam amul problème mu def ko bu dee méngul wax islaam nag mu bàyyi loolu waaye nag doy na waar di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla jubal ko yàlla gën a delloo seen xel ba lépp lu mu fa leen jëmbat si lu bon yàlla gantal seen kattan lépp loo xamante ne lu baax la yàlla may leen doole ba mën ko jëfee foofu di jégalu rek wasalaamualeykum.